alhamdulilahi rabil alamina ñu ngi sant sunu borom di sant Maolana Cheikhuna Cheikh Mouhamad Lamine Gueye mi nga xam ne moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer jëlee ñu fu suufee yóbbu ñu fu kawe su ko defee nag question bi nga xamante mooy li nga posé daanaka ñun ñëpp leer nañu ndax daaru benn barab la ci biir Sénégal boo xam ne ni ab dëkk la waaye dëkk boobu noonu nag dafa am leeru yàlla bi nga xamante ni moom moo fi fenk leeru yàlla boobu nag nga xamante ni moom moo fenk daaru xasaa fayekun moom moo tax maanaam góor yàlla yi bàyyeekoo ci barab yi fasantikoo ngir ñëw màggal leer googu nga xamante ni moo wàcc ci barab bii nii ndax yàlla sunu borom moo ne chaque téeméer at day wàccee ki nga xamante ni mooy mujjadit mooy yeesal jamono. kon jamono boobu nga xamante ni moom la ñuy yeesal li nga xam ne moo yeesal jamono moom la ñu yëg daaru te ñu yeesal ñu ñun ñi nga xamante ni ñooy nitu jamono ba ñu yëg ne ni yees nañu ñu ñëw di dellu borom daaru mi nga xamante ni moo jël maqaama googu noonu tax ko ci seexul murabbi ñu def ko suñu jëmm yi di ko delloo njukkal boobu noonu. loolu moo waral mu nekk maanaam benn écho bi nga xamante ni yaa ngi koy dégg ci Sénégal mu nekk loo xamante ni loolu la doomi aadama di dooyee sëriñ ngir mu jëlee la fu suufe yóbbu la fu kawe ngir mu jëlee la ci réere yàlla yóbbu la ci gindeeku ci yàlla loolee noonu nag moom lañ amee fii biir daaru mu jaare suñu kilifa yu tedd yi. waaw la moo yàlla kaddu la boo xam ne ni lu ne dégg nañ ko ci ñii nee nañ bi ñu demee Xelkom di liggéeyal Serigne Saliou taalibe Cheikh Moussa Cissé yi nekk ca Xelkom di wax yàlla dañ koy gis yàlla dañ koy xam. bu ñu demee na ba waxtu xéwal jot ñu ne dem leen ngeen woowee yàlla yi ñi nga xam ne ñoom yàlla rek la ñuy wax dem na ngeen woowee leen xéwal foofu la turu yàlla boobu noonu bàyyeekoo waaye nag loolu zaahir la waaye baatin am na ci ngir lan xar bu jur xar doon xar muus bu jur muus doon muus gileem bu juróoy gileem doon gileem waa kon nit bu bàyyeekoo ci yàlla xalqa insaana fii taqwiimi summa radadnaahu asfala saafiliina yàlla moo la bind ci leeram kon yow leeru yàlla nga mën a doon baatin boobu noonu yàlla moo ko waxee ci làmmiñu doomi aadama yi waaye nag du doomi aadama ci boppam moom moo créé loolu kon nag doomi aadama leeru yàlla bu ne fàng dajj la loolu war a ñu ne ko yàlla ndax yàlla rek mooy santam kon loolu baatu yàlla boobu noonu am na zaahir bi ñu koy tekkee waaye baatin bi nag moo ëpp solo ndax nit ñi bañ nañ loolu ne nit mun ta nekk yàlla te pourtant si mun na nekk ndax garab moo ne inna nii allaahu rabbul alamin yow Moussa man garab gi may yàlla sooral lamin nii maa lamin nii see bamba yàllaahu ji wax a rëy laay maxtaar yàlla gu taaru gi dàq leen tur yi ngeen dàq jëmm yi ngeen sant yàlla di wuyoo yàlla boo demee ci taalibe Baay Ñas ñu ne allah baay mooy allah kon allah boobu ñuy wuyoo te nit ñi di ko wax ci tarixa yi loolu la yàlla ñëw yeesalaat loolee mooy baatinu yàlla bi nga xamante ne kenn ku si nekk tampon la boo xamante ne mu ngi ci yow soo ko xamee dana la dund fii ak fu ñu jëm. waaw fannaaw nit ñi dañ koy tekkee solo fi seen dégg-dégg toll waaye sama sang bu tedd bi nee na fannaaw mooy jeex ci yàlla nit nag lépp lu mu bëgg war cee jeexal dundam ndax yàlla soo ko bëggee muy dëgg ci yow da nga cee war a jeexal sa dund ndax jeexal bi ngay jeexal sa dund ci yàlla loolu moo lay defal tawféexu fii ak tawféexu fu nu jëm waaye fannaaw nekkul tekkiwul dof wala ku xamul li mu bëgg déedéet waa ji ne ku yeewu dëgg mooy ki ëpp ci yéen xel mooy ki jafru irjihi ila rabbika mooy ku dëpp dellu ci yàlla yaa ulil baab yéen borom xel yi kon ñooñooy borom xel yi mooy ñi nga xam ne dañoo dëpp dellu ci yàlla nekk ay soufisme nekk ay nit ñi nga xamante ne seen ruuy ci yàlla lay doxul ci àddina ñooñee noonu lañ tuddee na mooy ñi fannaaw ñi mooy ñi jeex ci yàlla te ñooñu la yàlla gërëm kon nag bu dee fannaaw mooy ñi yàlla gërëm kon fannaaw mooy li war bakkaaw nag saa ko guddaal defee mooy jóge ni ci barab mooy tuxal yéegal wàccee kon wàccee nañ ko mooy bakkaaw na ndax dafa am foo yéeg te foofu noonu mënoo faa wàcc ndere sa jëmm ji da nga koo simmi kon taalibe Baay loolu noonu ñuy wax noonu amaana dañu yaakaar ne mooy gis naa nangam léegi dama war a bàkkaaw foofu noonu ma melokaan bii waaye teewul nag la nga xamante ne mooy yëggi loolu ba léegi mu ngi riñaani fekki waa ji ba léegi jokko boobu mu ngi dox ndax jokko boobu bu dogee rek kon bàkkaaw am na te jokko boobu musta dog kon bàkkaaw amul ci yàlla bàkkaaw amu fa
ndax li tax yow da nga faa fàddu waajee fa des man Sëriñ Tuubaa ku fàdduwul man fàddu naa kon loolu tolluwaay la mais nag maxaama la maxaama boobu noonu nag mooy li nga xamante ni moom mooy li Cheikh Moussa woote jox sa lépp yàlla mooy fannaaw jox sa lépp yàlla nit ñi nag nanguñu ne nit mooy yàlla mais nangu nañ nekk nit di liggéeyal moromu nitam ci àdduna gi nii nangu nañ ko waaw nangu ñu nit bu nga xamante ne day jaamu nitu yàlla ngir grade yi nga xamante ni moom la ko defal ci digganteem ak boromam mais lan moo tax te yàlla ne ne innaa ja'alnaa xalifatan fil ardi l'homme est représentant Dieu sur terre kon ku la àggale ci yàlla ah wax dëgg yàlla soo goree war ko ne jërëjëf yàlla. alhamdulilahi rabil alamina alhamdulilahi rabil alamina laaj nga laaj bu am solo laaj la boo xamante ni bëri na doomi aadama yi dox ci diine war nañoo gën a leerluwaat seen diggante ak seen borom ndax weeru koor bi nga xamante ni moom la sunu borom di wax sama sang bu tedd bi moo ne du weer bi nga xamante ni mooy feeñ ak a fenk neexul a dégg nag mooy may lu am. mu ne weer bi nga xamante ne mooy lakk baakaar yi mooy nitu yàlla ku mel ni Xaadim Rasuul wala ku mel ni Cheikh Moussa Cissé ku mel ni ñooñu mu ne ñooy weer koor bi nga xamante ni képp koo xamante ni jël nga sa bopp jox leen ko bàyyee leen ak sa bopp mu ne dañ la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko mu ne ñooñu ñooy weer wi nga xamante ni ñoom ñooy weer wi lakk baakaar ndax laa ilaha illallah moom la yàlla wax ne képp koo xamante ni xam nga ko seeram araamal na safara kon nag ginnaaw seeram araamal na safara nag amatoo baakaar te loolu noonu baat boobu mënoo koo amee feneen fudul ci peggu góor yàlla kon nag jëmmi yàlla jooju noonu muy doomi aadama mi nga xam ne mooy nitu yàlla kooku mooy weer bi nga xamante mooy weer wi lakk baakaar yi looloo waral ngay dégg ñu ne kii de samsu diin la kii de mooy samsu jamono kii mooy ki nga xamante ni mooy leeral diine ndax jamono kenn du ko leeral ku dul doomi aadama ndax ba yàlla sosee àdduna ba tey amul ku fi def miracle ku dul doomi aadama sunu maam Ibrahima daan xëy di jaamu weer wi bu xëyee ne weer bi mooy yàlla bu xëyee ne jant bi mooy yàlla mu dem ba xam ne loolu lépp du yàlla waaye am na fi yàlla nag gis nga maanaam nekk mu dem muri ko ba àgg ca loola te jaamu ko kon loolee noonu nag mooy jëm jàll ji nga xamante ni moo àgg ci yàlla te mun ci àggale doomi aadama mooy innaa ja'alnaa xalifatan fil ardi l'homme est représentant Dieu sur terre nit kooku noonu mooy li nga xamante mooy ki nga xamante ni mooy lakk sa bàkkaar yi ngir nga mën a àgg ci yàlla sunu borom ba boo deewee sunu borom maanaam tàbbi la ci àjjana kawe mais du weer wii nga xamante ni moom lañ tiim nii muy feeñ ci diggante fukki fan ak fanweeri fan non du weer woowu nañ lañ yàlla sant ndax yonent yàlla Mamadu ba mu feeñee diggante Makka ak Madina dañ noo taala albadru alayna lu muy tekki mooy weer feeñ na weer bu feeñoon nag bañ doon joxoon yonent yàlla Muhammadu la woon diggante Makka ak Madina kon nag su ko defee mbokk yi nañ bàyyiwaat xel ci diggante weer woowu noonu ak laylatul xadiri mu nekk dimension boo xamante ni sunu borom moo ne weeru koor moo koy fayal boppam ngir dëddu bi nga dëddu àdduna dem wuyu ji nitu yàlla boobu noonu liggéeyal ko ndeysaan ci maxaama boobu noonu nag mu ne ci la lay wàcceel li nga xamante ni mooy tijjeeku nga xam mboolem siru yàlla yi loolu mooy laylatul xadiri mooy guddi bi nga xamante ne sunu borom nëbb na ko ci biir bëccëg sama dernier kàddu mooy nañu takk sunu pas-pas yi nañ koy yokku itte yi ndaw ñi nañ dem wuri yàlla te xam ne adduna bi nga xamante moom lañ leen gëmloo ak luxe bi ñu leen gëmloo nii certainement nekk na de mais dafa am lu ko ëpp doole Sëriñ Tuubaa ne ni ngeen ragalee ñàkk seen ko ragalee woon yàlla di ngeen am yàlla te di ngeen am adduna te du ngeen sonn kon nan ndaw ñi bàyyiwaat xel yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind amee ñu amal ñu ba noppi nag mooy doxal suñuy mbir yàlla boobee noonu moo ne nañ ko xam lu jiitu ñu koy jaamu kon nan ndaw ñi takkaat pas-pas yi dem wëri kan mooy yàlla ngir lan ngir fi jamono toll la nit ñaa ngi doon leneen ak leneen si jamono kon na loolu laay dénk ndaw ñi ñu bàyyi ci xel jërë ngeen jëf